mi ngi noonu imaam lii ndax bokk na si yàq diine ji wala bokk si ndax dama ne woon daa man lu ma gis gars yi di ko windeel naan noonu yi la dinaa indi laaj la si ba xam nu noonu la wala bu dul noonu nan la war a demee sa soxna daal bu la neexee da nga toog mu yàgg nga ne ko fase naa la mu jóg ñibbi déedéet warul demee noonu de lu tax waaw ndax fase sëy dafa sacré sëy dafa nekk loo xam ne dafa rëy ci yàlla képp ku koy def yéene yi à vie nga ko war a def maanaam yéene yi damay dugg ci sëy jaamu ci yàlla ba dee waaye sëy warul nekk loo xam ne gajj gi lay na rek nga ne ko fase naa la may ma ndox mayuma la ndox fase naa la demal nga ñibbi mu jeex déedéet l'islam dafa bëgg sëy bu demee bay am na am procédure bu gudd boo xam ne mën naa tax sax bala nga koo am balaa sëy bee tas mu defar waat xamoo ne jigéen sax soppuñu ci l'islam nga koy fase fekk mi ngi gis mbaax nga koy fase fekk na mi ngi gis mbaax waaw waroo koo fase déedéet du loolu faseem bidaa la du faseem sunna jigéen bala nga ko fase war nga teewlu ba xam est-ce que set na wala setul bugguñu tamit nga fase ko ci ëmb loolu rek da lay viser ne l'islam buggul nga xëy rek ne fase naa la fase ki koy def dafa war a dal daf ko war a teeylu su demee ba nar a am parce que yéen sallallahu alayhi wasallam est-ce que boo dalee teelu da nga fase boo dalee teelu doo fase loolu lañ bëgg parce que dañoo buggul fase am abghadul xalaali illa allahi at-talaaqu yenente dane yi dagan li ci gën a soof yàlla mooy fase xam nga fase dagan na mais lu soof la parce que heure bu amee benn ku góor ki loru mbaa ku jigéen ki loru wala doom yi loru wala ak mbokk yàqu ca wala ak am di jàmm moo tax warul di bari benn bu demee bay amit ki koy def na ko sunnaal na saytu fi soxna si tollu période bi mu koy def ndax daa ëmb ndax ëmbul ndax set na ci mbaax ndax setul ci mbaax xam nga nag affaire man jaaxal na man nan ngay xoole ay set na ci mbaax ak setu si nga pare na nga jàpp idda ma yaakaar jàpp idda bi nee nañ dañuy xool ba xam ay ëmb ak yooyu wala si dara idda bi waaw xam nga tey seet na jërut idda kon xam nga jigéen jàpp iddam ci mbaax gi la aju tey boo fase woon jigéen tey suba mi gus mbaax bu mbaax gi setee benn jàll na kon kooku dootul mën a jàpp idda ñetti weer moo tax boo waxee ñu naan jigéen boo ko fasee ñetti weer lay toog du ñetti weer de mën na ko bañ a mat soo fase woon jigéen tey ginnaaw suba mu gis mbaax bu setee dañ naan benn su gisaatee mbaax bu setee ñu ne ñaar bu gisaatee mbaax bu setee ñu ne ñett sëy bi jeex na léegi ñett yooyu lu ko waral ñett gis mbaax yi mooy wane ne ëmbul benn bi mënut a firnde wane ëmbul benn bi non benn mën na ko bañ a firndeel xanaa xamoo jigéen léeg-léeg mu ëmb ba pare di gis deret am na kay am na jigéen ñuy ëmb ba pare gis deret léegi nag deret jooju dafa jur coow ci boroom xam-xam yi am na ñu ne loolu bu amee feebar la waaye du lu normal parce que jigéen bu ëmbee dootul gis mbaax ñii ne déedéet mën naa am exception la mën naa am jigéen gu exception la goo xam ne daal mën naa ëmb di gis deret donte scientifique yi ñoom li ñuy jàngale mooy jigéen bu ëmbee dootul gis mbaax parce que deret ji waroon a génn léegi mooy transformé wu di dem ci xale bi ak yu mel noonu waaye comme lu am la rek charia foog mu traité ko léegi boroom xam-xam yi def ci ñaari léegi xaaj boo fekkee ne fase nga ko muy xaar ñetti weer yi pour mu set mu mën a dem si biir ñetti weer yi nga gis ko mu kii nga kii boo kiiyee xanaa kon léegi nu muy def ba tey fase gi matee day dem boobu boo sëyaatee ak moom di sëy waaw noonu la boo sëyaatee rek sëy bi defaru waat te loolu la ci bëgg sax xamoo jigéen doo ko fase naan ko génnal kër gi déedéet charia danaan ko toogal ci kër gi jàppee fa idda te bu xëyee na nga ko jox dépense moom nga fase da nga koy jox dépense de muy fanaan si wala muy fanaan ngeen bokk lal waxuma tëdd ci suuf de doo jëmale sa bopp nii mu jëmale boppam ne déedéet yéenay bokk maam nii yéenay bokk lal bokk mbàjj bu ngeen sangu bu ko neexee mu defar ay cumikaayam ak yëppam bien sûr na mu daan tëddee waaye kon kay tas tas gënul di en tout cas l'islam moom gënalu ko pexe bu mu mën a def ba ñaar ñiy xuloo woon mu fase ko danaan ndaw si la nga ko daan defal ba mu la faseegul taal cuuraay ak laal parfum booy tëdd loo jàpp na boo ko takkee sax mu xaw koo xemmem loo jigéen def ko ba pare tëdd ci wetam ba ñetti weer yi mat loolu góor da ko mën a tenir loolu moo baax nag léegi dañoo bëgg nga dellu si ci diggante bi parce que tas sëy asan amul intérêt l'islam moom amu ci intérêt moo tax mu ne jigéen bu ñu ko fasee nañ ko bàyyi mu toog ci kër gi parce que mi ngi bëgg amaan na ñetti weer yi bu dee mer rek la woon balaa mer mee jeex mu jeex waaw dina jeex juboo am léegi nag fase gi soo koy fase bu amul seede du tee fase bi day wér
day wér waaye nag ëllëg mën naa am jafe-jafe. bu waa ji weddee. loolu moo tax ñuy wuti seede. weddi bu dul woon ak weddi. soxla wuñ seede ci sëy. bu ko neexee mu ne mu fasewu ma ko. ndaw si ne yaa neexoon tey yéen ñaar dong ci néeg bi mu ne ko fase naa la. ñu dem ba ci yàgg mu gis ne xel mi dellu si na ñu ñëw mu ne man musuma koo fase. ndaw si ne moo ma fase mu ne yàlla xam na ne fase wu ma. waaw élément boobu daa mel ne son bu teg na ko. ci rajo bi waaw. ndaw si ni moom moo ma fase mu fase ba aw faram ëmbal ko. waaw waa ji ne musuma koo fase sama jabar daal doom ji mu ëmb maa ko jur. ndax mi ngi si buum mu ne ko juróo ko sama fara ko jur. saar détail yooyu noonu. waaw dañoo glissé. léegi fii ñaari masala yu garaaw fi daje. bu ndaw si ëmbagul woon. waa ji ne fasewuma ko. charia bu ñëwee waa ji lay dëggal. danaa ndaw si an sa seede mu ne ko kenn fekkeewu ko ñu ne waa ji yaa ko fase mu ne fasewuma. ñu ne ndaw si dama la nga toog nga sëy. nee na fasewul. te seede amul. pexe amu ci. day dellu sëy. day dellu sëy te seede yi foog ñu doon ñaar. te ñaar ñi ñaari góor lay doon. su dee jigéen la ñaari jigéen ngay wut ak benn góor. léegi nag bu fekkee seede amul charia góor gi lay jox dëgg danaan ndaw si amoo seede. bu ëmbee si diggante bi nag. léegi nag ndaw si wax moo garaaw mooy lim na ko ëmb bi du yow keneen la. waaw bi ma ñibbee bi nga ma fasee ma ñibbi. waaw si ñetti weer yi si dama keneen ëmbal. loolu nag dafa garaaw. parce que xam nga ndaw soosu bu charia doon dox. sëriñ bi moom bakkanam du ko fekkee te mën a waaj moom dootu am jabar. boo nekkee ci néegu sëy ba pare di njaaloo. yow buñ la tegee àtte mooy da ngay génn àddina. da ngay génn àddina. waaw kooku àtteem faat bakkan la. mais bu fekkee tas na nag bu fekkee tas na nag. ndax dégg naa ñu ne boo masee am jëkkër daan bi ak boo ak amee jëkkër daan bi du benn. wala benn la. kay ki mas a sëy tas ak ki tasul ñoo ci yem. ñoo yem daan. mën na mas a sëy rek. ba masee sëy boo njaaloo. ki mas a sëy njaaloo donte nekkul ci biir néegu sëy moo kis ne si néegu sëy njaaloo ñoo yem. njaaloo ba pare am jëkkër moom wala mas a am jëkkër charia atte ba. ba masee am jëkkër ba xam ko. kooku ñu xam nga li si ne. waaw nga dem def ko ak ki nga xamante ni musu koo def mais ak ki ko mus a def sax def ko moom la ñu war a gën a duma. ki ko mus a def moom la ñu war a pardonner parce que moom li muy def xamu ko mais yow xam nga li ngay def yow. waaw tam yéyum gure ba pare bu ko bàyyi day yomb la moo tax nag nga war a am jëkkër nag su boobaa nga dem wuti borom kër moo gën. beneen bi ci des mooy. bu rëbboo amoo ci ñoom ñaar doom ji yaa ko juruma ko charia da leen di waatloo. da leen di waatloo waaw da ngeen di waat de foofu ñu ne benn xam nga loolu kenn mënu koo seede. amul ku am fitu mën a seede ne si doom ji diwa ko jur wala juru ko ndaw si bu nee du góor gi wala bu nee moom la charia da leen di waatloo. bu ñu waatee après mu tas sëy bi. tey góor bu waxoon soxnaam ne ko. sa doom ji juruma ko ndaw si ne ko yaa ko jur mu ne ko juruma ko. charia da leen di waatloo. ne góor gi waatal mu waat ne sama doom la. ñu ne ndaw si waatal mu waat ne du doomam ñu ne kon léegi séparé wu leen parce que yéen ñaar kenn mënatu leen boole. fii confiance mënatu fi am. waaw léegi ndaw si nga xamante ni dafa dem xew seen kër. bàyyi fi jëkkëram dem xew. moog jëkkër ji àndoon sax si xew mi. jëkkër ji ni ko maa ngi ñibbi mais bu ngoonee na nga ñëw. ngoon jot ndaw si woo ko ne ko du ma ñëw damay fanaan. mu ne ko boo fanaanee xamal ni fase naa la. ndaw si jom paas ko yaayam woo ko mu ne ko li ma wax du deñ bu fanaanee fase naa ko. ndaw si ni yaay ji ne ko demal nga ñibbi mu ndaw si bañ fanaan ba bët set. mu aw marché ndugg. moo aaye woon ñëw togg añam tibbaate teg. ngoon jot ñu nekk sa ba nekk sa li leen neex daal ba léegi nii nee déggatuñ si dara daal te ma nga fay kii ma nga fay sëy. waaw sëy bi de moom tas na. sëy bi moom tas na. te ma nga continuer di sëy. nee na ba léegi. waaw mais am nañ benn fase. fase ba tàbbi na. waaw waa ji mën naa fase ba pare réccu ko. juboo waat ak ndaw si. waaye charia danaan la à condition bi ngay sëy ak moom nga yéene jëlaat ko. waaw mën nga fase jigéen ba pare ngeen nekk ci kër gi juboo woo leen mais ba ci yàgg nga gis ne man kii ma fase ka mu dem amuluma intérêt parce que mi ngi may jëriñ maa ngi koy jëriñ nga waxtaan ak sa ngeganaay yéene na dama koy jëlaat comme soxna même boo ko waxul ak sa làmmiñ sax. mais booy sëy ak moom rek. sëy léegi bu fekkee fase nga ko mu nekk si kër gi di windeelu. ba yàlla dogal seytaane man leen ngeen jaxasoo bu ngeen noppee ku ne meraat. ngeen continuer sëy bi day continuer mais day continuer war a fase gi xaar it wala day tàmbali waat lu bees. waa ji kay bu dee bi muy sëy ak ndaw si moom jàpp ne soxnaam lay sëyal rek. sëy bi defaruwaat na. kantaan ñoom ñaar ñu xëyaat ku nekk mer loolu mer la mais baatu fase jibaatagul. noonu si biir mer mi xam nga am nit mën naa mer. mu ñëw di àjj dara. ñoom ñaar ñu bëree far séq dara. si biir mer fi mer mi de. bu dee amul yéene. bu dee amul yéene fayli ko. loolu du fayli. bu ñu amee yéene nag. bu amee yéene fayli nag
sëy bi defaruwaat na waaye bu amul yéenee defaraat ko. waaw sëy bi defaruwul. après mën naa topp continuer iddaam ba iddaam ma dem continuer mer mi bu ñetti weeram jeexee ci ku dul gis mbaax. wala ñetti mbaaxam yi jeex. mooy sëy bi day léegi nag bu dee ba ñetti mbaax yi bëgg a jeex loolu am sëy ba am sa jurul muy xaaraat. déedéet bu demoon ba desee benn fan pour mu jeexal. ñu sëy si su waa ji sëy ak moom rek sëy bi defaru na. bu sëy ak moom te yéene ci. ne sëy bi daa bëgg mu defaruwaat. sëy bi defaru bu si yéene wut nag pour nam ko bu ci yéenewul sëy bi du defaru loolu koy ñaar ñu ànd la rek. am na solo imaam Ababacar Sylla yaakaar naa ni si leeral yooyu jëm si wàllum sëy kon sëy leen ak seen jabar yi te bàyyi waxum fase. moo gën de fase moom. affaire fase moom bu ko kenn waxati. léegi demal seen kër toog fa loolu fase la. déedéet loolu du fase. boo ko jëliwut nag ba mu mat nangami weer. loolu dafa am góor ñu bëgg a fase te amuñu courage yu fase dañuy ragal di nappaate demal seen kër du lu kenn xam. loolu boo ko waxee charia dana la yow lan. léegi boo ne ko demal seen kër mu dem toog fa 4 mois wala nangam waxoo ay waxam lijjanti woo. déedéet sëy ba day tas wala day tasul. non su boobaa dañ koy laaj na ko leeralal yéegi yow demal toog seen kër bi loo ci jublu. bu ne man fase laa ci jublu ñu ne ko kon jeex na. su ne jubluwuma ci fase damaa gis ne daal nekk na fii ma bëgg koo yar moo tax ma ne ko demal seen kër xëy na souvent dafa ne ci kër jëkkër ji am fa loo xam ne amu ko kër baayam ak yaayam mu corrigé ko maanaam tey souvent jigéen nekkee ci kër baayam ak yaayam nekkin wu xat nga dem fee sa kër nekk fa nekkin wu aisé wu loo bëgg sa jëkkër defal la ko ba pare nga xaw a ami bang-bang fayda ak yooyu waaw góor gi xam ne bang-bang yi li la ko may mooy lii mu delloo la fa quelque temps pour nga régler corrigé la waaw mais loolu moom du fase am na solo am na